salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV seetaali ko bi tey nag Mamadou Sow mooy doon caméraman bi Ousseynou lii leen di bàyyi mu doon réalisateur bi Sayer Fall moom dem ca montage ba Baye Massa bu jëf am na ñu jëf seen équipe li gis ngeen lii ñooy gis nii ñoom it danga fa am dañ ma doon wan Paris ay affaire mais fii ku fi ñëw di fooye mbëggeel moom kii moom kër bi la def gis nga ko karnaar yi daal la ñu jàpp duy ko ñuy bëggante xam naa ñoo xam ne moom dee nañ yàgg na ñii seen mbëggeel moom mooy loolu bu mu jëlee seen mbëggeel def ko ci karnaar bi sëriñ da nga dégg sëriñ bu naan borom karnaar yi ndekete fii la falaa la de borom karnaar yi fii la fekk baax waaw fii la fekk baax gis ngeen maanaam rang yi nii presque est-ce que matul 2 kilomètres boo xam ne que lépp ay gis ngeen ko moom mu saw ngu leen ko gis nga pont bi yëpp pont bi ngeen di gis yëpp ay karnaar yoo xam ne ñoo xam ne dañoo bëggante koo fi gis day bind tuuram waaw comme par exemple kii mu ngi tudd Anna ak Chris ñu ngi fi ñëwoon le 15 mars 2002 ñu tax ko fi te suñ ko see ba tax ko fi mbëggeel boobu kenn mënu ko dindi bii nopp mooy nopp bu gën a baax bi mu ngi nii ci point yi léegi yéen waa Sénégal jaratul ngeen di dem si sëriñ yi dee leen dem jël leen seen kànnaar ngeen bindi sa tuur ak sa tuuru jabar ngeen dem lonk ko ci benn pont ma kay bëgg moo si feeñ balaa ñu mën kii loolu mu ngi nii quoi gis nga pont bi yëpp a ngi nii pont bi yëpp dafa gudd ba mu jëm côté bële lépp ay kànnaar la lépp ay kànnaar kese la waaw léegi nag na Cheikh Talif continué wax bi waa Tektal TV ñoo fi nekk tey kon Tektal TV moo fi nekk di leen wax ne daal mbëggeel kenn du ko foowe kon gis ngeen ñii ni ñu indee kànnaar bi gis naa ci koo xam ne que nag Mamadou Sow il faut que nga topp ma kooku moom mbëggeelu indo la yor moom parce que kànnaar bi mu yor moom moom koy yan rek doo dox tubaab moo gëm mbëggeel kon topp leen bu baax a baax gis ngeen ba mu daawaat comme loolu li ma doon woon Paris bii gis nga kii xam naa ne kii moom njaboot bi yëpp la ci boole quoi parce que boo xoolee fii moom njaboot yi wala mu doon koo xam ne borom ñeenti jabar la waaw borom ñeenti jabar waaw moom yëpp kànnaar yëpp la ci boole tax ko mu dëgër këj gis ngeen ko bu baax a baax kon bàyyi leen nee naa leen à chaque fois bàyyi leen di dugg ci jigéen wala ngeen di dugg ci góor ngir am ay kayit bàyyi leen di dugg ci nit ngir xaalis jigéen ñi am na bàyyi leen tamit di wax góor ñee bon wala jigéen ñee bon góor bonul jigéen bonul góor baaxul jigéen baaxul à chaque fois góor benn góor defee toj-toj da ngeen di jëm góor ñëpp mas leen ci benn góor baaxul da ngay dégg sax jigéen yuy rawantoo layantoo naan sama góor du avenir déedéet jigéen du avenir góor du avenir liggéey mooy avenir da ngay liggéey bañ a yàq te bëgg te yàlla tax te boo baaxee nag nga jàpp ne chaque jour victime ngay doon quoi ñi bon ñi duñ am problème ñi bon ñi duñ am problème boo déggee ñu naan xeexam njaago du jeex njaago ñëpp dañ koy ragal may ko jàmm bu ko defee du am problème yow mi am jàmm nag lu ñëw saf ko sa kaw kon ku baax da nga ci boole muñ tey jàpp te yàlla tax jàpp seen waajur yi gis nga ñii ñaar ñu ngi taxaw ni di takk seen i kànnaar ñoom it te ci kànnaar yi boo jëlee pont bi yëpp war na ëpp ay milliards kànnaar yu fi nekk wala ay millions beneen côté bi tamit dafa am fii dafa am mais côté bëlee tamit boo xoolee tamit côté bëlee tamit dafa am mu ngi nii dafa am fii yëpp a fees del rangée bi yëpp dafa fees gis nga léegi nag train bi moo ñëw ci benn pont la boo xam ne fa lay train yi di daw mu ngi nii waaw moo nekk nii ah bëggee lu Allemand di waxee. libre mooy amour kon daal leen wax bëggeel du caaxaan gis ngeen ñii lim leen jaral mais lii Allemand yi du dem ba ne pont bi tamit lii ñu koy parce que lii ëpp na ay 50 nangam kilo de waaw parce que ay kilomètres la lii mën na yàq lu bëri ñoom seen bopp sax ñu ngi naan lii dafay diisal pont bi dañ ko bëggoon dindi mais waa Allemagne ñi kaas ba gars yi bàyyiwaat ko daal bëggee lii bañ am ñoom dañoo takk seen bos ba ci kaw ay lépp kànnaar la nag kànnaar kese la nag léegi nag ku fi bëgg noob dëgg jaratul ngay dem Sénégal di fa joxe sa xaalis di yàq jox leen ko Cheikh Talif buy ñëw Allemagne moo ndil ma ko ma takkal la ko fii te ñun doo fay dara soxlawuñu dërëmu kenn doo fay dara waaw dañ koy def ngir yàlla ndax sëy yi neex diggante yi neex njaboot si barke loolu moo tax ñu koy def waaw kon léegi bu Cheikh Talif di ñëw waa Tektal TV jox leen seen kànnaar yi bind seen tuur ak seen tuuru soxna ngeen jox ma ko ma takkal leen ko fii inshallah nga nii kon Tektal TV xewal dikk la rang kon daal yéen a gis kànnaar yi yaa ngi noonu
mbëggeel ak léegi nag mbëggeel bi jàllee rek mooy loolu Mamadou Sow bato bi moom am na doole de bi lu mu yëpp ay bagage kese la ñuy yëpp bagage kese ay marchandise ba mu fees de marchandise la bato bi pour l'instant bato bi xam naa da nga 100 mètres ñaata mètres ñaar yu boole la sax ñaar yu boole la ok kole ko ci diggante bi gis ngeen ko kon tegtal bi daal ñun bu ñuy wëree da leen di wat loo xam ne que bu ñu ko amee suñu réew rek mu baax te loolu lañ bëgg suñu njiit yi gën a góorgóorlu dina indil loo xam ne que bu ñu ko amee duñ ñee kenn duñ faale kenn suñu sët duñ ñee kenn suñu doom duñ ñee kenn loolu mooy li baax daal mais wax dëgg yàlla bu dee da ngaa jaay valeur te say njiit góorgóorluwul ngay xeeb sa passeport nga dem ci aéroport yi tooñoo mu mel ne da ngaa tooñ ñeneen ñi tooñ mel ne tooñuñu loolu yëpp njiit yi moom moo ñoo ko war a farlu bu baax a baax a baax ngir défendre intérêt dëkk bi di teg tubaab bi condition yoo xam ne que lépp lu ñuy def suñu réew rek buñ ci ñëw ñu am ci dara quoi mais moo gën tubaab bi booy gaaree da ngay fay booy naan da ngay fay booy doxat da ngay fay léegi ñun nag suñu lépp gratuit ah tubaab bi bu ñëwee jëlub slaagam bu ko neexee mu tëdd ba nelaw ba bidant rek jóg ne Sénégal laa jëm dara lu koy baare am ko ñun nag moom balaa ngay dugg fii da ngay sonn boo ñëwee di sonn di escale di problème loolu yëpp li ñu ko teg mooy njiit yu njëkk ya moo tax suñu mag ñu njëkk ñi doon yëngu ci diine rek laa gërëm ñi des moom jàpp naa ne raté nañ li bëggoon ko am réussir mais ñi doon yëngu ci diine rek def nañ li am solo bu baax a baax a baax ay Sëriñ Tuubaa ay Alaaji Maalik ay Cheikh Omar Foutiyou Tall ñooñu moom wax dëgg yàlla dañ leen di gërëm bu baax a baax mais ñi des moom seen archive yi sax moom bu ñu yeboo xaw ko fàtte la ndax xamul lu ñu defal ndax ñu ngi tardé ñu waaw gis ngeen daal bëggee la nga noonu bëggeel waykat yi di way bëggeel ñëw leen fii kuy tourné Queen Biz ñëw leen fii di ko way kon tegtalte ji Baye Mass indi fi waa chinois yi sax dañ fee ñëw chinois yi sax dañoo indi seen kànnaar gis nga chinois yi dañ indi seen kànnaar wala Pascal non fii billaay 2022 la ñoom seen bëggeel yàggul ñii français la ay Pascal ak Léonie ok ay Katja Karsten ñooñu hollandais yi la hollandais ñëpp a nga fi donc yéen waa Sénégal waa Afrique yéen a des ñëw leen bu Seex Talif dee fi ñëw di waa Tektal TV ngeen jox leen kànnaar yi lii daal defal leen lépp war na mat kii de 3 kilomètres de mbëggeel la waaw mbëggeel bu dul jeexee moo fi nekk kon yëpp ñu indi ko ci kànnaar ay millions yi mbëggeel waaw kon daal Tektal TV moom loraange nag rafet rek wat leen mooy loolu loo xam ne que lii nag xam naa bu ko defoon Sénégal moom dina mujj demee na leen daal parce que ñi ko war a kii da ngay seen koo xam ne que day jamaale kenn ñu def kànnaar mu dem dind ko sànni ko ne kii mangam naa